asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki abonné yi tey ñu ngi ñëwaat incha allah di leen indil beneen secret bu am solo lool bi jëm si wàllu commerce waaw ndax lii nii commerçant moo ma ko laaj daf ma woo ne ma dañoo bëgg daal nga dimbali ñu dugalu ñu loo xam ne ñi nga xam ne dañuy yëngutu si wàllu commerce wàllu business wàllu boo xam ne daal da ngay soxla ay nit di la dikkal waaw ma ne ko woon incha allah dinañ si ñëw moo tax tey ñu indi leen ko gëstu ne nag macha allah ba gis si lu am solo lool loo xam ne yombul sax pour nga koy gis tey ñu indi leen ko fii waaw dañuy dem directement rek si mbir mi di ñaan comme niñ ko daan defee rek képp koo xam ne gis nga ko te di ko def yàlla si yàlla def barke di nga si bëgg nga mën ko si am ba tere sa bopp tere si say waajur tere si say famille tere si ñëpp ndaxte teraanga mooy lépp kon nag ñu ngi leen di indil secret bi di leen wan ni ngeen koy jëfandikoo secret bi nag mi ngi nii comme ni ngeen ko gisee lee ma bind ne si kaw mi kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman waaye nag lii ngeen di gis si nen ngeen koy bind mooy ginaar boo xam ne ginaar bi nen bu muy njëkk a nen si ngeen koy bind dégg ngeen nen bi ginaar bi di njëkk a nen si ngeen koy bind yéen a ngi dégg maanaam nu ma ko mën a expliquer léegi bu fekkee ne ginaar bi dafa bóof nen bu muy njëkk a nen noonu te mu njëkk a wàcc nen boobu ngeen di jël ngeen bind si carré bii ngeen di gis boobaa du jar ngeen di bind kun bisimilahi rahmaani rahim ndaxte mën na see bañ a ñàkk xaj waaye su fekkee ne itam mën na see xaj ngeen bind ko si bu dee mën na see xaj ngeen bàyyi noonu ngeen bind si carré bi rek bu si xajee bu dee ngeen xarañ nag bu bind si kun bisimilahi rahmaani rahim bi nii teg si carré bi tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman amin fa yakun xayrun boobaa baax na waaye bu fekkee ni itam di ngeen ko mën ngeen defee ko comme ni mu leen ko waxee nii su boobaa ni ma leen ko bindalee nii si nii noonu ngeen koy defee di gis ngeen carré baa ngi nii gis ngeen mi ngi nii maa bëgg mu leer rek mi ngi nii dégg ngeen nii ngeen koy bindee si nenu ginaar bi ngeen koy bind ginaaru olof nag lay doon bu ngeen paree bu fekkee na nga yor sa place nga dem ba sa suufu comptoir foo xamante ne nii nit du ko gis wala nit du ko jege wala daal du bëri daal ay tànk wala loxo wala bët nga def fa nen ba dégg ngeen voilà kon nag mbir maa ngi noonu ñu ngi leen di ñaanal yàlla def si tawfeex def si taysiir loolu mooy premier secret bi bu ñu ñëwee si ñaareelu secret bi moo nekk nii ñaareelu secret bi lii ngeen di gis nii lii day xëcc mbooloo maanaam nit ki nga xam ne moom moo ko bëgg a def nii la koy jëfandikoo ni mu koy jëfandikoo nag mooy nii ngeen di gis lii da ngeen koy bind mais balaa ngeen di def carré bi mooy mujj nag waaye dañuy ñëw si li ngeen war a bind li ngeen war a bind mooy suratul fathi mooy inna fatahnaa laka fathan mubiin boo xoolee foofu noonu ba ñeenti aaya yi nga xam ne ñoom ñoo toppalante ñoom ngi bind ba wa kaana Allahu aliman hakiman dégg ngeen waaye loolu noonu da ngeen koy bind 107 fois mi ngi nii 107 fois ngeen koy bind waaw mooy verset boobu noonu inna fatahnaa laka fathan mubiin ba wa kaana Allahu aliman hakiman ngeen bind ko 107 fois téeméer ak juróom-ñaar dégg ngeen bu ko defee ngeen teg si carré bi mi ngi nii ngeen di gis ngeen carré bi ni ngeen ko gisee nii noonu ngeen koy bindee dégg nga ni ngeen koy bindee carré baa ngi nii ba mu pare waaye carré bi moom 4 fois ngeen koy bind mi ngi nii carré bii nii ñeenti yoon ngeen koy bind lii nii inna fatahnaa laka fathan mubiinan ba wa kaana Allahu aliman hakiman ngeen bind ko 107 fois bu ko defee lii day nekk saafara mbind bi ngeen di jël xooj bu nekk saafara lii mën ngeen ko sangoo at bët bu set boo xëyee di si laal saa boo xëyee war a jug dem fenn wala war nga bu fekkee ni koo xam ne da ngay toog sa kër di ak nit ñi wala lu mu mënti demee daal da ngay yëngatu si mbir moo xam ne da ngay soxla ni doomi aadama yi del raayoo rek buñ jógee si loolu nag da ngeen def zikar bi waxtu julli bu ne moom jafewut zikar baa ngi nii
mooy inna fatahnaa bi ma leen wax la ko fatahan mubiinan bi booba kaana Allaahu aliiman hakiiman da ngeen koy wirda 107 fois bu ngeen paree nga teg si yaa jaami'u 107 fois mu jeex waxtu julli bu ne ba juróomi julli yi jeex baax na lool lii ku ko def bu soobee yàlla da ngeen ñu woo waaw lu am solo la lool li ma leen jox nii si kaw nii carré bi ngeen def ko si nenu ginaar nen bu njëkk nen ngeen bind ko si denc ko seen place wala fi ngeen ne ak lii ma leen wax nii sànq ngeen def ko zikr bii incha allah rabbi di ngeen ñëw woo bu soobee yàlla te di ngeen témoigner waaw góorgóor leen ba def ko rek te yàlla na si yàlla def barke. lii ngeen gis reenu olom la reenu olom la moom lii nii bu fekkee da nga yor sa place wala sa kër wala lu mu mënti doon da nga koy jël nga sul ko fa nga gas ba mu xóot nga sul ko fa bu ko defee baax na lool si wàllu ñuy yëngatu si wàllu commerce njaay ak njënd ñuy yëngatu si wàllu nit ak yu mënti doon mbooloo lii nii baax na si lool moo tax ñu indi leen ko kon nag jazakallah xeyran ñu ngi yemagum fii ba beneen yoon te di leen wax ne ngeen yokk abonné yi ngeen partage vidéo yi gën ñoo encouragé ndaxte tey encouragé yi ngeen ñuy encouragé question yi ngeen ñuy posé ak woo yi ngeen ñuy woo di ñu gën a ñaax di ñu gën a kii daal si mbir mi dañu ñuy gën a yokk cawarte ba incha allahu rabbi ñuy mën bët bu set rek bu ñu fi wér gi mayee ak jàmm ak salaam beeg kattan gi ñu leen di indil bët bu set vidéo incha allah kon nag ñu ngi yem fii di leen wax jazakallah xeyran ba suba ak jàmm incha allah.